asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo te di leen jaare te jiital ci suñum nuyoo sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru xalifa général kullu murit di ñaan yàlla mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér ba naali mu naaleel maamam ju tedd ji mu eggale ko ci jàmm ak salaam di leen masawaat te di leen ñaanal jàmm ci mbas mu bon mi di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu génne ko fi ci nu mu gën a gaawee ba ku ci nekk mën na delluwaat ca la nga nekkoon ci yitte ya nga ne woon ñi ngi koy ñaanal yépp di ko ñaanalit àdduna bi yépp mu jafa bu leen fàtte di wéy di abonné wu ci seen YouTube yi nga xamante ne nii moo tudd Fallou Touba Média di FTM. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. kon ñu ñëw ak yéen ci seen naafila guddik juróom-ñeenteel gi naafila gi dangay def ñeenti rakka bu ci nekk dangay jàng fatiha benn yoon boo noppee nga def tabbat yadaa ñetti yoon soo noppee nga def xul huwallahu ahad benn yoon dangay def ñeenti rakka bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon ak tabbat yadaa ñetti yoon ak xul huwallahu ahad benn yoon. naafila guddik juróom-ñeenteel ga Sëriñ Suhaybu Mbàkke nee na ku ko def des na ko bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp te dina mel ni ku wàcce na ab kaamil te des na ko bindal tuyaabay ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne da ko yendoo woor fanaani ko julli te des na digal ñaari malaaka yoo xam ne dañuy far ay bàkkaaram di ko bindal ay tuyaabaam ba bis penc ba te yàlla dana nangu ak julleem aku kooram te dana ko dimbali te dana ko taxaw it ba kenn du ko mën a lor te dana ko musal ci seytaane ak njàqare yépp te bu bis penc ba des na ko boole ca ñi nga xam ne duñu gis lu leen di ragalloo ba lu leen di jàquloo te des na ko ubbil juróom ñetti bunti àjjana yépp bu ko ca neex dugg te kenn du ko xisaab. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.